xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Pape Malick Ndour di ancien ministre ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ ko convoqué woon jëmale ko ci coowal Prodac bi juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ dénkoon dossier bi da ko mayoon akub liberté provisoire ba noppi daal di koy tagal akub bracelet électronique waaye ndogal loolee juge bi nga xam ne moom lañ dénk dossier Pape Malick Ndour bi jëloon waa parquet financier ànduñ ci woon te li ni mel moom moo sababoon waa parquet financier dugaloon akub recours biir cour suprême ngir ñu daal di neenal ndogal li nga xam ne moom la juge d'instruction bi daal di jël daal di may Pape Malick Ndour akub liberté provisoire ba noppi daal di koy takkal akub bracelet électronique. waa parquet ne d'accord nañ ci ndogal loolee juge d'instruction bi daal di jël ndax dafa daal di am benn cabinet bi nga xam ne nguur gi ñoom ñoo ko jëloon ngir ñu daal di saytu doxalinu Pape Malick Ndour ginnaaw bañ ko tabee woon coordinateur Prodac te ñoom ne cabinet boobee luñ daal di fësal jëmale ko seen rapport bi moom mooy que ne kookee di Pape Malick Ndour dafa daal di bokk ci akub njuuj njaaj bu toll ci 2 milliards ak lu topp ak beneen njuuj njaaj bu toll ci 40 millions de francs CFA. te waa parquet tamit neewoon nañ rapport boobee cabinet bi daal di amal dañ faa daal di joxe ndigal comme que ne kii di Pape Malick Ndour dañ ko war a daal di téye daal di koy tëj ci kaso bi ñoom ne nag li ni mel moom moo sababoon ñu dugaloon akub recours biir cour suprême ngir Pape Malick Ndour ñu daal di koy téye daal di koy placer en garde à vue ci réewu Sénégal. recours boobee nag waa parquet dugaloon waa cour suprême daal di nañ koy nangu ndax kii di Pape Malick Ndour waa cour suprême mujj na ñëw daal di jël ndogal daal di neenal ndogal li nga xam ne moom la juge d'instruction bi jëloon daal di koy may akub liberté provisoire ba noppi daal di koy placer en garde à vue. donc kii di Pape Malick Ndour daal di nañ koy teg loxo daal di koy tëj ci kaso bi jëmale ko ci coowal Prodac bi lu mu fa nekkoon coordinateur te amaloon fa ay njuuj njaaj. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.